di nuyu baax ba Sëriñ Sidi Bousso mi nga xam ne sunu xarit la sunu wëllure la sunu mbokk la sunu lépp la tey lii rek mooy lim donn lii la donn muy jàng ak jàngale ak tegu ci aw yoon ak tege ca ko ñaanal yàlla na ko yàlla gën a dëgëral loolu kàttan bi liggéey bi mu liggéeyal lislaam di ko liggéeyal xam-xam yàlla defal ko ci ay ndam yu kawe kawe te lépp sëriñ bi mu ko liggéeyal nangu ko muy Sëriñ Tuubaa waaw mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp nag di waa daayira bi ak daayira yi fi teew yëpp ndokkeel leen ci weer wi ak ci bis bi mu sàkkoon na ne dafa bëgg ñu waxtaan ci tomb Sëriñ Tuubaa ak tawxiid loolu nag tomb la bu xóot bu am solo Sëriñ Tuubaa mën nga ne mooy tawxiid ndax mënoo koo waxtaane ak dundam ba jaaxal te tuddoo tawxiid ak dundam lépp tawxiid la woon. tawxiid baatu arab la li muy tekki mooy wéetal tawxiidullaahi mooy wéetal yàlla ndax yàlla dafa am loo xam ne moom dong moo ko wéetoo doon gim doon kenn nga xam ne amutum ñaareel ñàkk gim ñàkk tàmbale fenn ñàkk yam fenn ñàkk doon ku kenn sos mbaa ko jekk-jekki sosu yooya da cay wéet kenn fekk ko ca melokaanam ak i waxam ak i jëfam kenn fekk ko ca wéet gi mu wéet nag nga nangul yàlla loolu mooy tawxiid nangul yàlla ki mu doon gënu moom rekk a yàlla moo sàkk lépp amal lépp ci kàttanam ak coobareem ak nammeelam di ko man lépp ku tëliwul dara lu ko soob def ci tënk loolu mooy yàlla xam-xam bay jàngale loola nag ak jëmmi jëf je loolu ñu tuddee tawxiid muy wéetal yàlla ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ak dundam lépp moo doonoon yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te diidu diin nam ko waxee ci fu bari ci ay mbindam lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu dama ñëw ngir fas yéene yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam def ko ca darajaam diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddinu jépp diine ju dul diine lislaam du diine fa sun borom diine lislaam jooju nag laa yeesal si nadaafatuhu kulli min al-laghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu wax na ko fu bari waxe ko nu ne yeesal diine nag kon faw ca buut ba lay tàmbali te buut bi mooy tawxiid ndax bu dee diine yàlla ko fi indi mooy ay ndigalam ak i tereem te bala ngaa mën a jëfi ndigal ay jëfi tere faaw da nga koy gëm ba noppi te gëm gën a moo làmbu tawxiid ndax diine ñetti xaaj la tawxiid fiq tasawuf wala nga ne liimaan ak lislaam ak lixsaan al imaanu bi tawxiidi wal islaam bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawufi kon ñett yooyu mooy ñetti xaaji diine bi nga xam ne ñëw na nag ngir fas yéene yeesal diine sun boom jox ko mission ci mu tarbiya ci aw nitam rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi sa mbooloo na nga leen tarbiya ci yitte te bañ a yam ak ñoom ci njàngum kese ndax ko ne xam na ne bi muy door a jóg ci jàngaleel tàmbale woon bi am njàngam àggee dafa nekk sëñ Mor Anta Sali waajuram ca Mbàkke Kajoor di ko jàppale ci njàngale mi ba bi sëñ Mor Anta Sali wàcce ab liggéey ci ama sachi 1300 ci gàddaay gi dëpp ak 1882 mu wóotu ko ca daara ja di jàngale ni mu doon jàngale muy fànni xam-xam yépp yor daara ja am at ci biir at mi def na ci ab tukki bu yaatu boo xam ne
man nga ne réew mépp wër na ko, kuñ ne boroom xam-xam la ci réew mi dem na ci yow, bala mën a jël ci yow mu jël ko ci yow. ña faatu mu dem ci seen bàmmeel siyaara leen. dem gànnaar defe ko noonu, gànnaar njëkk faa dem bi fa tubaab yóbbu, waaye njëkk na faa dem ak boppam ci wëram boobu mu doon wër. loolu lay wax nag fa jultu baynal ulama wal awliya, mooy wër naa mboolem boroom xam-xam yi wali yi. tukki ba am na diirub juróom-benn weer. ñu den dafa dénkaan daar yi ndese mu jëlaat daar ji yoral ko boppam yeneen juróom-benn weer, ci la jonoon ndigalal yàlla ci nga soppi nag aw doxin léegi tërbiya mbooloo mi nga àndal ci pëstéef ci yitte tabañ yem ci njàngum kese mi. moo tax mu woote bu rëy ba mu woote woon dajale mboolem daar ji ne leen dafa am lu ma sama borom digal, ba tax nag képp ku fi ñëwoon koo xam ne njàngum kese moo la fi indi, mën ngaa dem seeti feneen foo jàng ci. koo xam ne nag li ma tax a jóg moo tax te mooy àgg ci yàlla, mën ngaa toog. ñoom booba xamuñ loola, loolu la ëpp ca mbooloo ma dañoo takk seeni bagaas. dëgg la xam nañ ne loo wax dëgg la, waaye nag jàng rek nu fi indi woon. ñeneen gis nañ ko gis nañ ni mel sellam ak maroog boroomam ak la ne ci moom lépp, ñu xam ne lu mu nekk lu wér la, ñoo ñu daal di nangu ci saasa toog des ak moom. loolu si mbir la di wax ne fa dahabal jullu wa baqiyal qullu, mooy la ëpp dañoo takk seen bagage dem, lu néew ñoo fa des. ñu ñëw nag ña fa des nag, ndax bi mu waxee wax ji mboolem dañu seddi ko ñetti xaaj. ñii dogu ca saasa dem, ñii dogu ci toog, ñii nekk ci jeexi jaaxa. mu de leen seetaan ba ñuy dem ñii toog mu doon sóoboog ñu ci ko yàlla diggal ci ñoom, tàmbalee ñoom nag ci tawxiid, muy jëmbat tawxiid ci moom, jëmbat tawxiid ci seeni xol. ñu gis ne tawxiid moom yi nag sun borom bi mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak yónne bu mës a yónni, aayaat ya muy njëkk a wàcc yépp la ca ëpp ci tawxiid, jàngale tawxiid lay jëm. wane yàlla ci nañ ko war a wéetale ak nañ ko war a gëme, teg ca àttee sharia yi ci diggante ndigal yeeg ter yeeg jëflante yi, yooyu diine ak yooyu àdduna. Sëriñ Tuubaa nag teel a xamle boppam ci njëlbéenam moom mooy kan. am na lii nii mbindum loxoom la, mbindum loxoom ci boppam la. da cee wax ne bismillahi rahmaani rahim ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadhihi al-huruf salaamun laa'iqun bihi amma ba'du fa inna katiba hadhihi al-hurufi lam yazlim Allah tabaraka wa ta'ala wa lam yazlim rasulahu sallallahu alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi awnillahi ta'ala tabaraka wa ta'ala wa bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam baatilan muntu aqal fal yawma yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'du shakkun. Allahu tabaraka wa ta'ala rabbi wa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli wa wasilati illahi tabaraka wa ta'ala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islaamu diini wal kaabatu xiblati wallahu ala ma naqul wakil. dafa wax ne maa ngi jëme ci képp ko xamul mbiri ki bind araf yi, maanaam ko xamul sama mbir, maa ngi jëmale ci ñoom nuyoo ba yàlla ci moom. naa ne ki bind xaraf yi day kon dafa mel boppam la bëgg a xamle moom mooy kan. mu ne ki bind araf yi mustatoñ yàlla tabaraka wa taala, mustatoñ yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musta jëmale ci kenn ci ndimbale yàlla barke yunus sallam, musta jëmale ci kenn
ay neen diiru ba mu xamee ndeyjooram càmmoñam ba léegi. mu ne tey jii nag daa bëgg a xamal képp ko xamul mbiram yàlla yeete goo xam ne gannaaw ba genn sikk sàgg dootu jàmm. loolu nag mooy yàlla tabaaraka wa taala dong mooy sama borom, yàlla képp mooy sama borom. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yenent tey ndaw li yàlla yónni ci man, tey sama wasiila ci yàlla tabaaraka wa taala. alquran mooy sama tegtal tey sama njub. lislaam mooy sama diine, kaaba gu mooy sama xibla. te li nga wax na yàlla dong laa ko seereloo. darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibna abdillahi. sama daraja daal mooy doon jaamu bi yàlla képp, moom dong ngay sama borom, waaye nekk na jëwriñ ji liggéeyal jaamam ba mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaam bay doomi jaamu yàlla ba muy Muhammad doomi Abdullahi. kon xamle ne kon mooy kon loolu da nga ca déggee kon fa mu teg yàlla, ndax moom musa jaawale yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musa leen jaawale. li muy dal ñun musu ko dal, mooy musa jël cërub yàlla jox ko li muy bëgg yonent bi ak li mu koy gëm musa jël cërub yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tal dana feeñ ci kanam. kon tegtalam bépp moo doon alxuraan ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñim ko leerali ci mbindam wax ne uhahidullaha ala axdil kitab wa bi hadithil mustafa huwa sawab. maa ngi kóllëranteeg yàlla ci jàpp téereem bii di alxuraan may sama tegtal, ak ci hadith Mustafa mi nga xam ne moom rek a njub ga, ndax yooyu ñaar rek mooy tegtal njub mooy alxuraan ak hadith. waxaana baneetu taatiya bi tibaa'i bil dikri wa sunnati wal ijmaa'i. sama topp lépp maa ngi ko tabax ci topp alxuraan ak sunna ak la boroom xam-xam yépp maase daje. te ñett yooyu mooy tegtal yi gën a wér ci lislaam tegtalam bi gën a wér mooy alxuraanul karim. alxuraan lu mu xas wax seetatuñ leneen. soo alxuraan jàllee xadis moo gën a wér la alxuraan waxut bu ci xadis waxee dootuñ ci déglu keneen ak leneen. gannaaw xadis nag li gën a wér mooy lu boroom xam-xam yépp maase dëppoo ca. ñaar sama topp yàlla lépp na foofu laa ko tabax. gis ne lim njëkk bind njaal benn mbindam laataa muy bind xasaayid yi ñu jàng ay muraaxib ak ay taysir yëpp wala laataa ma koy bind fu mu njëkk a tàmbale mooy bind ci tawxiid jëmmi xamle yàlla ci boppam tabaaraka wa taala. bind ci lu bari lam ci njëkk bind mooy mawaahibul xuddus di téere bu rëy boo xam ne tawxiid dong lay jàngale. xamle yàlla mooy kan, ay melokaanam, la ab jaam war a jàpp ci moom, yonent yi, malaaka yi, la ab jaam war a gëm lépp daal ci nga xam ne dafa tege ci tawhid, lépp indi na ko ci téere boobu muy mawaahibul quddus. yemu ci mu dellu bi nag alxidmatul mutahhara, téere boo xam ne mooy tam tawhid dong lay jàngale. yemu ci bindaat faydul ghaniyil mughni fi ma anil muridi suluki yughni, mooy tawhid dong lay jàngale. yemu ca fulus bi njëkk ci tasawudu sixaar tawhid lay jàngale. fulus bi njëkk ci tasawudu subaan itam tawhid lay jàngale. ak yeneen téere nag yu bari ci ay weesar ak ay way gis naa ci yu bare yoo xam ne siiwut, yoo xam ne yëpp ci tawhid la, ba ci xasida yu mujj yi sax am na joo xam ne lépp ci tawhid la ko jëmale. dinaa ci ñëw ci kanam. nga xam ne kon boole dafa bind jàngale tawhid boole tërbiye ci nag aw nitam, mooy jëmbat tawhid ci seeni xol. nga xam ne ay mbindam doo ca fekk lenn luy xaw a niiru shirk, waxuma lu ko doon waaye lu ko niiru rek doo ko ci fekk. sun borom nag tax na aw tur yi nga xam ne moom la tuddoo ab jaam te yàllaa ko tuddee. dafa na borom ne ko sammaytani bi abdikal xadimi, yow yàlla yaa ma tudde sa jaam bi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
te baatu jaam nag bokk ni dara yi gën a kawe ndax su yénn sa sama fa ko suñu boom gën a yëkkatee fa mu gën a kawe ab jaam nag fa yàlla tuddee asra bi abdihi mi kere ba mu koy rañaane di ko yóbbu ci baytul maqdis ak ci asamaan juróom-ñaar asamaan foofu jaam bi fay mooy yàlla yéegée ne ab jaamam kon jaam dara jara ju kawe nga xam la muy adresse waxtu ne mooy abdullahi wa xadimu rasulihi jaamu yàlla bii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musu tuddee boofu jaamu bi yonente bi déedéet jaam moom yàlla rek la ko féetale waaye liggéeykatu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam